Serigne Magoum Kër Laye Thiaw fils du khalife général des Layènes à Malika. ay waxtu rek jot ngir ngeen teertu ki nga xam ne moom mooy njiitu réew mi fii ci fi nga xam ne moom mooy décharge bu Mbeubeuss ban message nga bëgg a lancer tey avant muy ñëw joteel ko nga xam ne xanaa dañuy sant yàlla rek ci liggéey bi nga xam ne tey bokkoon nañ ci di ko def ba yàlla dogal tey mu war fi ñëw bi nag defe naa ni wax ay waxtoo ci des fi mu ne nii mais li am solo rek danoo am gan goo xam ne nii wax dëgg yàlla Malika dafa ñor tey Kër Massar ñor ko li nekk ci diggante Malika ak Mbeubeuss ci diggante Malika ak Kër Massar mi Mbeubeuss intéressé ko ba tey mu jaral ko lu nekk ñëw fi tey ci loolu ci la ñuy woowee nag Malika ci turu xalif général de la képp ko xam ne tey yaa ngi yeewoo Malika ñii nekk samay petit frère ñii nekk samay grand frère ñu ngi leen di ñaan yàlla bisub suba ñëpp teewee jiitu parce que dafay nekk li nga xam tey lim fii ñëwee lu nu amal njariñ la ñun yàq rek supparti nañ ko loo xam ne tey mën na jariñ askan wi kon defe naa bénéfice bi Malika la ak Kër Massar ñu ngi woo ñëpp ci jàmm ak salaam ñuy ñaan yàlla gan gi ñu teeroo ko ci jàmm ak salaam allahumma salli ala sayyidina Muhammad. comme ni ko sëñ Magoum waxee ñuy ñaanal Baye Abdoulaye Thiaw xalif général des Layènes yàlla na fi yàgg te wér mun naa ne lii ba muy démarré ci loxoom la woon kon tey buy sotti mu fekk ko dañ koy sant yàlla suñu borom li sëñ Magoum wax mooy appel la ñuy def ndax président de la république daf ñuy gane si képp kuy délégué de quartier ngay chef de village ngay notable dañuy wax ne carte yi mënu la matale ñëpp waaye biñ si waxtaanee kilifa yi may nañu nangul ñu ne kilifa yi aussi bu ñuy ñëw nañu teel a ñëw ndax bu dee nag yow yaa war a dalal gan ji yow yaa war a jiitu département bi yëpp la ñu woo nañ Yëmbal woo nañ Caaray woo nañ Mbaaw woo nañ Sénégal gépp ba nga xamee ne dinañ ne ñun ñii kat bi président jógee Fuuta bi mu ñëwee fii Cap-Vert teeru nañu ko ñun nag du ñu bàyyi mu sedd ndax tur bu maam Njaare bi nga xamee ne mu nga yof sax invité naa leen ba ñu xam ne ñu nit mën nañoo teeru gan kon loolu aussi ñu ngi ciy sant surtout nag fii ñu koy defee te sëñ Magoum yi demandoo nañ Saly demandoo nañ daanaka processus bi yëpp ñoo ko àndoon di ko def ñun nag ci wàllu population bi la ñuy waxe tey xëy na bu ñu àggee ba suba incha allah dinañu continuer communication bi yéen ñu ngi leen di gërëm di leen sant. mais ban heure la njiitum réew mi ñëw askan wi leen di woo ko ñu ñëw ban heure ñoom balaa muy yegg si. waaw xam nga ci dañ ne mise en place 9h kon nit ñi war fii sax la ñu war a ndëkkee ndax d'après les informations maire Malika ku ñor Talla Gadiaga nee na fii dañ fiy defar ay ndékki surtout jigéen ñi ngi leen di ñaan ñu teel a ñëw autorités yi nga xam ne ñoo délégué de quartier ak chef de village yi nañu teel a ñëw ndax gan président kat bu xësee ba ñëw nag ba toog sécurité bi dañuy def seen liggéey dootuñu bàyyi kenn dugg loolu aussi nag nit ñi di soor. waaw man maa ngi tudd El Hadj Assane Sylla maa ngi nekk Jaxaay donc ñëwoon tey nag xool si liggéey bi fu mu toll di wax ne fekk naa fi suñu sëriñ di Magoum Kër fekk fi aussi suñu jaraaf Aldo di ko ziar di leen nuyu di leen jox seen wàccuwaay di wax ne président nag lii rek la soxla tey defe naa fépp fu mu jaar gis nañ mobilisation bi kon nag tey jii bu président toogee war a ñëw fii Mbeubeuss li mu fiy indi di njariñ rawatina mu ñëw ci département bu bees bu mu ñu andil ñun ñëpp ñu bëgg ci di ko ci sant di ko ci gërëm kon war na ñu woo population bi yëpp ñu teel a ñëw ndax mobilisation matinale la mobilisation matinale nag tekkiwul ne da ngay toog ba heure bu la neexee nga jóg képp koo xam ne jóg nga président agsi doo dugg te président war na man fépp fu mu jaar mu gis ne population bi kat jóg nañu ngir ñëw fii fees dell ñu sant ko gërëm ko vraiment ci li ñu defal kon loolu moo tax ñu ñëw en tant que responsable et en tant que également membre de son cabinet ñu ñëw aussi seet si liggéey bi fu mu toll di ñaax nit ñi di sant nag ndax ñii responsable def nii Magoum Kër def Aldo def ko ñeneen def ko kon ñu dañ ciy sant bu baax en même temps aussi en tant que politique vraiment c'est de notre devoir ñu jóg taxaw parce que ci mobilisation bi lañ jógee nii toppatoo kaar yi wax ak jigéen ñi xam nañu leen mën a taxaw dañu leen jàppale ñëwit na xool fi ñu war a jëm si donc alhamdulilah rabbil alamina moom moyens yi ñëw na nit ñi préparé nañu yëg nañ ko information baa ngi jàll li des rek ñaan suñu borom mi dara tawul subhanahu wa taala mu jàppale ñu ba mu nekk fu mu jaaroon am ndam fi mu gën fee am ndam ci kàttanu yàlla ak mbaaxam